ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen dalalaat ak jàmm seen chaîne bii di Leader TV di wax ni bu leen fàtte abonné tey nekk fukki fan ak juróom benn si weeru octobre si atum 2022 ñu ñëw ak yéen si revue de presse yi dañ ciy njëkkee l'équipe nekk foofee sa France moom l'équipe ma nga fësal sa xëccu njëkkee l'amour du classico mooy classico boobee nga xam ne ñëpp ñoo ngi koy xaar képp ki nga xam ne yaa ngi safoo football yaa ngi safoo match yi nga xam ne ay match sox lay nekk match classico la diggante Paris Saint-Germain ak Olympique de Marseille tey jii ñoo war a jàkkaarloo foofee sa Parc des Princes mu nekk classico boo xam ne ñëpp ñoo ngi koy xaar foofee sa France. ginnaaw l'équipe nekk foofee sa France di ñuy jubali Espagne ak journal bi ñuy wax Mundo Deportivo moom journal bi ma nga fësal sa xatu njëkkee classico boobee nga xam ne ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi safoo football ñoo ngi kiy xaar sa Liga ba nekk foofee sa Espagne mu war a dox si Real Madrid war a jàkkaarloo FC Barcelone moom journal bi ma nga fësal sa xatu njëkkee ñaari star yi Karim Benzema nekk si Real Madrid ak kookee di Lewandowski nga xam ne saison ren bii la ñëw sa FC Barcelone boobule classico nag ñoo ngi kiy xaar ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi bëggee football mais journal bi mi ngi ñuy xamal kookee di Courtois nekk gardien de but Real Madrid dafa absent si boobule classico gannaaw bi nga xamee ni journal bi mi ngi ñuy xamal ni kookee di Courtois dafa blessé mais journal bi mi ngi ñuy xamal ba tey naanoo Jules Koundé nekk sa côté FC Barcelone moom Jules Koundé moomee nag dana dellu si gannaaw bi nga xamee ni moom Jules Koundé dafa blessé woon journal bi nag mi ngi ñuy xamal ni boobule classico kii di Jules Koundé mooy remplacer kookee di Piqué. tey dañuy ñëw ak yéen di yaatal ak yéen si classico bi gannaaw bi nga xamee ni Paris Saint-Germain ak Olympique de Marseille yàgg nañoo daje ñoom ñaar ñii fu ñu dajee rek classico la mais nag Paris Saint-Germain moo si am ñoom ñaar bi ñuy daje ba léegi lu toll si fanweeri victoire ak ñeent kookee di Olympique de Marseille fanweeri victoire ak ñaar la si am kon Paris Saint-Germain moo si appelé benn victoire ñu def si ñaar fukki match ak benn yoo xam ne ay match nul la nekk. diggante Real Madrid ak FC Barcelone boobule classico nag nañ leen di ñëwaatal boobule classico yàgg na kii di FC Barcelone moo si ëpp victoire ndax am na si lu toll si 61 victoire kookee di Real Madrid am si lu toll 54 victoire ñu def si 36 match yoo xam ni ay match nul la nekk di wax ne li na leen indiloon si ay robi di leen jaajëfal ba beneen ak yeneen i robi jaa ngeen jëf.